quoi. Mhm, mhm. Yeah, mais Kon nag la ma doon wax rek laay waxaat man Amina rek laa yërëm barki Cheikh Ahmed Bamba parce que xam nga jigéen ju baax la wallahi tey xam nga wallahi bëgg ndeysaan na tey mais xam nga wallahi ki dafa mu bëgg sëy ki mu dajel mooy trompeur quoi non franchement. comme dajal kay mais est-ce que xam nga ne Malick Naar bi mu takkee Amina Poté ca jour ba presse bi mu dajaloo waa Impro Dakar Live Feeling Dakar yooyu booy kii seen yooyu ndeysaan youtubeur yi sénapeur yi du pro booy yëpp Malick Naar ci boppam moo woo booy ba ñëw mu ne leen bu ngeen paree maa ngi leen di may 700 000 booy yi pare ku ne di xool sa morom ku ne di jàpp ne kii la ko jox kee la ko jox te booy ñaanuñu ko lebuñu ko saraxuñ ko àbbuñu ko mooy booy presse billahi 700 000 francs du ma leen fenal ñu ngi may dégg. bada xama man nit lan laa si bëgg même bu fekkente ni lii sa nattu la yàlla moo la ko nattoo bul ko nëbb yow yaa ngi nii nee nga xaalis mooy sa problème dëgg la ku la ko jox bu mu enquête bu mu yaakaar retour du ma remboursé bu la nit dénk bu la remboursé parce que doo fekk doon naa fekk milliard bi te maa ngi ñaan sa 1 milliard bi yàlla na yokk sama dërëm bi yokk mais bada munuma am dërëm ñëw di diiroog yow mbagg naan am naa 1 milliard te aw ma 1 milliard kon moom looloo ko sonal maanaam ñoddi bi muy ñoddi looloo ko sonal quoi di wane ne moom yor na te moom salarié la quoi il travaille on lui paye quoi. Amérique moom fi képp ku fi nekk ku ne da ngay liggéey te nag naa la leen milliard Amérique yombu de pour nga gis Baay Faal nii surtout ñun ñi nga xamante ni dañuy taaba nekk ñu si état bi nekk ñu fenn pour nga def si benn année yekk am ay 1 milliard yombu de yàlla nag million Amérique waaw yàlla nag mooy yore wërsëgam jàmm bu ko nee la ko jox Malick yàlla na ko yàlla xam nga jëf jël bërëd bi li ko sonaloon mooy moo géet bi mu gis ay buuse këccëb Sankara Mbay xam nga dar ko xam nga di ko senab di dugal muy may di ko maye cash 10 millions 30 millions 50 millions di ko maye non moo géet moom daawud wax bada moo géet daawud wax da daan bind sek teg ci taabal ji gaay wax waaw mais kii looloo ko sonal loolu la bëgg ñëw nga moom exactly moo tax moom bi mu ñëwee ci gem bi rek li mu njëkk a def 500 dañuy ñëw taal téléphone yi senap mu commencé leen a sexal ñu commencé ko wane ci mbedd New York yeeg jësi yeeg kenn xamut ñu naan naar bi muy incarne looloo ko rey ci gem bi maanaam moom ni mu duggee ci gem bi moo baaxut non baaxut de waaw baaxut bësu kaña la yor bësu kaña baaxut de ba léegi nag mi ngi forcé ndeysaan ay ree damay jàpp mais maa ngi koy ñaanal suñ borom defal ko suta mais ma lay waxaat rek Malick ni la ala accu la amul bàyyi man ba tribunal dala xee moom jàppal ni te addiye ji mu ma yoreel ni bada day Europe rek mais bu doon feneen la ma suul sam bakkan day daf ma koy fay dëgg la maa ko gën a ñi mel xotteeku téeméer fa maami junniyoon soo gisee nag si mbedd Amérique yi nii mu may dab di ma saaga affaire yooyu fii dafa am loi ay caméra ngi fi loxo bu njëkk a jóg moom la ñuy waxal quoi mais man li ma jaaxal mooy benn live Amina Poté toog na ne ko Malick Naar damaa bëgg nga fay mu ne ko non gars yi tëj leen seen micro yéen ñi ñëw waaye Amina Poté ne ko ci kanam ci live bi de ne ko damaa bëgg nga fay jëf jël Malick Naar ne ko non jëf jël amee lu ma ko xaalis mu ne ko xam nga li ma la wax fay ko xaalisam waaw mu ne ko dinaa ko fay ba may ko $5,000 ma ne ko bëgguma fay ko mu ne ko non dama koy may $7,000 dama koy fay ba may ko 5,000 la wax dafa wax ni dama koy fay ba may ko 5,000 léegi loolu jox na la ko wala joxu la ko waaye bada damaa jotagum $1 bay jot $5,000 rek sama $3,000 naar bi vraiment man sëñ Bada man bañu ma la quoi man moom duma fen soo bëggee mën naa laa fotol convocation bi ñu jox le 23 février bi lañ war a demaat court le 23 février bi lañ war a demaat court man gis nga le 23 février bi di ñëw lañ war a demaat court incha allahu rabbi keeru ma nag benn information rëcc la si parce que cas bi ginnaaw Adamo si suuf la ma jël
mais ki si njëkk a wax si kaw yow la dëgg la ki si njëkk a wax si kaw yow la parce que man duma fen maa la contacté dëgg la maa la contacté ni la Bada nga ne ma naam man la waajooju noonu ah def leen di careful si moom trompeur la dëgg la duma fen quoi barke alxuraanul kayim nga ne ma lan la man la daf ma yoreel sama xaalis ba dañoo war a dem tribunal yow laa si njëkk a waxal mais Adamo moom si sama benn jarbaat la aw bu ñuy wax Isa ni ko waxal sa ndijaay mu wax ak man parce que gars yi ñu ngi may contacter man ko mën nañu ko defal mu ma ne ko kaaw rek affaire bii nii faaw ñu bëgg ci ma ne ko affaire bi ni amut ku ma siy jox ñaar dërëmu Mali damay annoncé koo xamante si nii rek xam nga trompeur la te mu ngi ñëw te mën na tromper ñu bari dëgg la yee fa ma taxawoon démb nag fa laa taxaw ba tey jii nii ah yee sama alal du alalu ku dee alalu ku dund la 4 heures du matin 5 heures du matin laa jóg nekk di dóor ay martoog lu ne di tëj ci sama loxo yi di gaañu met nga am sa problème ñëw wax ma ko ma jël sama addiye lebal la danga ma koy delloowaat barki sëñ Bamba boo ma ko delloowaatut fii nag un jour verra dinañ daje incha allah yàlla nañu yàlla may fanu gudd non da lay fay Malick kay dina la fay par force ndax bii non bam jàpp naa ne Amina Poté du ko seetaan ah waaw bii bam jàpp naa ne Amina Poté moom du ko seetaan moom waaw Amina Poté nag wax dëgg yàlla bor bii dimbale ci naar bi ndax xam naa bu dee naar bi ak naar bi du fay naar bi fay ak ku ko rey la yemale fay ak sangu moom seen problème la waaw am dimbale na ko benn maire bu mu jëloon am na benn maire bu mu jëloon fii ay oram Kaliphone daf ko laayefal même pas 24 heures ñu delloowaat ko or yi looy wax ni kan moo jëloon or yi Malick moo ko jëlaloon or yi Amina mooy or yooyu mu doon wane naan daf ko jëndal Amina c'est faux jëndalu ndekete ko fayu ndekete fayu fu mu fayee Kaliphone daf si live matul 24 heures ñu jëlaat or yi delloo ko maire bi moom fayul sax xaalis dafa delloo or yi kon moo lay war ne mënut waaw yow baal mu sedd yow sëñ Bada jigéen ñi laa yeere gis benn sëñ Bada nii mu yore benn kaasam nii te li mu yore mu la koy wax si vérité demal si moom mais gis benn jëf jël mu lay jéem a xànj di sañse di takk ay ano di takk ay goldo nga deni kii mooy waaja du waaji dini mën a dañ ko bu diisee du yëngu dañ koy yëngal te yëngal ko sax day jafe déggoo ma de Bada bërigo bu diisee du yëngu ki koy yëngal sax moom it day yëngatu dëgg la waaye bërigo bu deful dara lu ñëw nga dégg xatang dëgg déedéet maa ngi tuubal ñëpp nag bu dee wax naa fi lu déranger maa ngi koy jéggalu dëgg la ndeysaan jëf jël kàddu yu rafet na am na solo jaara yande nuyu noonu la David ñu ngi lay ziar gaa yi tijji leen micro yi waaw naka yi tey mbaa yaa nga am jàmm David waaw sant waaw maa ñëwaat rek di wax ci jëf jël boobu noonu kooku Baye Fall la c'est-à-dire que dëgg la Amina xam naa lii war nga ci jàpp tamit parce que comme jëf jël gis nga bàyyi na la xel déjà mu ngi am na benn conseil bu mu la sànni benn message bu mu la envoyé waaw dafa laaj dégg-dégg waaw lancé na la benn message bu am solo léegi nag yow sa bopp Amina mission bi yow yaa koy matal parce que je pense que ne $3000 comme Malick xëy na yàlla dimbale na ko am na ko bon war na ko mun a jox sa waay ñu bañ a egg sax si yenn affaire yi nga xamante ne vraiment day sori xam nga comme jot na sori sax mais mun nañ ko yemale daal mun nañ ko yemale xam nga Amina jàpp ci affaire bi jeex après bon ku nekk dox mais ci benn côté tamit aussi Malick xam nga man benn affaire laa bëgg bàyyiloo xel tamit sénégalais parce que gis nga nit mun na am mu ngi réer mun na am mu ngi def ay affaire te taxawul xëy na wax ko nit wala mun na am na lu mu investir doomu adama yi yëguñu ko souvent nag damay gis ku yëg gisé ko xam nga ci benn affaire xam nga man xaw ma ko xamaan ma ko wax damay wax sama xalaat parce que nit mën nga koo gisé fekk na moom am na affaire yoo xamante ne mu ngi ko am te pourtant waxu la ko parce que tamit xëy na Malick tamit du def benn du am dara taxaw ci digg nit ñi tamit ne man am naa lii wala lii man sama xel bu gàtt ko xam nga moo tax chaque jour rek nañuy jéem a bàyyi xel xam nga li même ba ci affaire Amina boobu ñu wax ne moom moo ne Amina dafay dem man tant que dégguma ko ci gémmiñu nit ki wax dëgg fa neex yàlla du ma ne lii moom moo ko wax xëy na nit mën na mere nit ba waxal ko loo xamante ne sosol ko waxal ko loo xamante ne kooku sax wax ko mën na am Malick waxul loolu pourtant xaw ma parce que man dégguma ko ci gémmiñam xam nga yooyu yëpp dafay am te tamit aussi am na tamit beneen sanday tamit bu duggoon ba ne Kaliphone buy live ñi di dugg fii di live
del ça veut dire sooy wax saa su ne rek del prévenir quoi del kii maanaam del du ñëpp faut pas ne mets pas tout le monde dans le même sac du ñëpp ñoom ñooy ñu ñi fi dugg ñëpp parce que boo nee ñi fi dugg ñëpp ñoom ñooy dem ci Kaliphone di ko non ça c'est faux am na ñoo xam ne Kaliphone man romb laa am ak moom rek souvent franchement parler parce que man live boo xamante ne dafa am ay saaga wala live boo xam dafa am ay kii wax dëgg pour man ma dem fa wala ma toog fa wax dëgg fa ne yàlla loolu moom mooy loolu quoi. kii nee na xam loolu nga du ñëpp nag. Adamo arrêté ko loolu moom moo ko wax. Bada naka mu ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm ngeen baal ma jégal leen ma Bada dama dégg léegi ci karam nga baal ma ngeen baal ma maa ngi jégalu bu baax bëgguma yàgg quoi ci laay Malick Naar waxoo loolu parce que man jàpp naa ne sama digganteeg yow amul loo ma mun a waxal ci ay nit da ngaa dégg loolu yow waaw non dama dégg ngeen ne Dakar live Malick Naar dafa am nu mu ko jox man yàlla suturaal na ma xaw ma sax kooku xaw ma Amina Poté xaw ma Amina dama ne keroog bi mu ñëwee xew si Sénégal point presse ba fa nekkoon moo xam Dakar live Feeling Dakar Impro ñun ñëpp booy presse daf leen bi mu leen dajalee dana leen du leen ma paree dinaa leen may 700,000 ba mu paree ku ne di xool sa morom jàpp ne moom la ko jox or que ne loolu amut dig na leen ko te joxu leen ko man lii laa wax te loolu la ma wax noonu lu leer nañ mel ni midi la mais néewuma dafa jox kenn xaalis wala da laa jox xaalis kenn waxu fi loolu paas waaw voilà laa bëggoon mu leer yéen ziar naa la cas du jour maa ngi lay nuyu naka mu cas du jour naka mu sëñ Bada ziar naa leen ziar naa la bu baax a baax yaa ngi am jàmm di leen jox seen wàccuwaay naka yitte yi fan yi moom damay tardé laay fi rek damay ñëw tombé juste muy waaj a jeex dëgg la ndeysaan di wax naar bi nag moom trompeur la comme ki fi génnee léegi rek li mu wax loolu lépp dëgg la ndax ñi am xaalis ñi yor dëgg nekkuñu di bruit fu nekk ñu nekk fa fu nekk ñu dugg ca nekk te ñoom dañoo bëgg siiw Amina nag wax dëgg fa neex yàlla lii muy def nii moom dafa am ay doom yu góor war na leen di sóoraale à tout moment parce que boo yoree doom bu sa yaay yenn yi di ko saa te réseaux sociaux doon na loo xam ne fii ba 100 ans image yi day des ci dafiy des buzz ak topp naar bi mu lay dugal si affaire yoo xam ne boo demee fii ba suba ndax avant jëkkër ji Amina mi ngi woon ci réseau yi te kenn daaw ko def lii mais kenn déggu ko woon si yii nii mais lii muy def nii yëpp naar bi moom moo ko si dugal parce que moom dafa mel ni dafa bëgg siiw dafa mel ni naar bi moom saaga yi ñu koy saaga nii sax moom daf koo neex parce que day dem di fayaat yeneen nit pour ñooñu di saagawaat pour ñoo kooku tamit di ko delloowaat saaga yi pour moom turam du fay man loolu laa jàpp ne moom la bëgg peut-être dafa bëgg turam du fay te xaalis bi mu mayee nii yomb na trop ndax ñun ñi nekk fii di liggéey bu metti suñu xaalis pour ñu génne ko problème la mais lii def est-ce que du xaalis x bet xaalis bu yomb noonu jékki-jékki rek génne ay millions di mayee nii c'est trop facile yomb na trop mais xaalis boo xam ne danga cee sonn liggéey ko guddi bëccëg yaa ngi ci nekk di kuti bala nga kaa génne di nga ko teg fu leer salarié la de waaye xaalis bi salarié mu mënta maye yenn maye yi loolu mu mënta nekk waa salarié yow boo génnee sa location génne say frais ay affaire yooyu noonu yëpp sa dépense ak yëpp yomb na man de jàpp naa ne xaalis bi est-ce que du xaalis isibet man de loolu laa ko jàppee te Amina tamit lii muy def nii nu sóoraale ay doomam ndax saaga yi ñu koy saaga ci internet bi rafetul te moom dafa am ay famille am na yoo xam ne sax yow sa jëkkër bu ko bëggee yow yaa ko war a daw saaga yi rafetul ci jigéen rafetul ci jigéen kontaan nañ ko dafa mel na nga waxul boobu léegi waaw man daal bëggal bi nga may bëggal rek man bàyyi la ak yàlla rek yàlla defal la jàmm jërëjëf Siré billaahi wallaahi dangaa baax dangaa gën dangaa ris dañoo ne kuy bëggal nit rek bu sa xol di kontaan moom
munoo koo jox leneen du dul di ko remercier rek vraiment on est content de ça loo wax ci Amina Poté waaw Amina Poté daal li ma koy wax mooy jigéen la jigéen boo amee jëkkër dangay am nooy mel comme ça ñu bëri comme teewul yow siiw nga dafa am ay xale yoo xamante ne dañ la yàgg siiw comme ku mel ni man ku ko sopp laa mu ko bëgg trop yaa ngi dee kon am na yoo xamante ne waru koo def te am loo xamante ne lu raar ci doom bu góor nga ne sa doom bu góor sa xarit la kon dafa war a moytu yenn yi parce que doom bu góor boobu noonu day dem ci xaritam yi xam nga teewul dina am ñoo xamante ne dinañ ko tudd sa yaay lu mu nekk di def xam nga yooyu yëpp rafetul comprendre kon na contrôler lu mu nekk di def jëkkër ji daal lu muy def góor daal bu mu la dugal ci yenn yi ba yow xam nga ngay ñàkk sa ngor ci yenn yi baaxul jigéen la na xoolaat daal toogaayam bu baax a baax a baax a baax ndax réseaux sociaux bi ku ci moytu rek mooy loolu xam nga loolu daal laa am lu ma koy wax daal voilà merci beaucoup kontaan nañ daal ci yow daal waaw jëfkat daal kooku daal na la fay du ma tur waa na la fay daal ndax lii dafa métti man tuttal bi ngay wax noonu daal na la fay vraiment na la fay lii dafa métti nga liggéey ba sonn xam nga coono liggéey nu mu mel nga jël yëfu jàmbur te nga ne mukk yow doo fay nga nekk fi di battre di jaay jomma ñaaw yooyu moom rafetu na la fay na la fay moom dafa métti liggéey ba sonn ak Europe nu mu seddee nu mu mel dafa métti de na la fay waaw na fay ok waaw merci am ziar naa ñëpp fii la paix alhamdulilah man daal lenn laay wax man gis naa ne jëkkëru Amina xaw ma jëkkëram la xaw ma moom gis naa ne man buggul jëkkëram jëkkër ji bugg ko da ko utiliser pour lan pour am xaw ma nuñ koy waxee noonu sax pour siiw waaw kay pour am visibilité waaw ndax parce que moom avant muy dugg ci Amina kenn xam ko woon bu duggee ci Amina bu muy ñëw première fois man boobu laa ko njëkk a gis man ci internet bi ñuy def